yenn saa yi nga toog sa kër sax di woy weela weelaayo ah mooy hymne yeewu leen weela weelaayo tellement dafa des ci bopp yi loolu mooy wane ni yeewu leen mooy matinal bi leen di yee yéen sénégalais yi ñu ngi nuyu encore suñu xarit yëpp di leen ndokkeel te di leen ñaanal bis bu neex tey nag jeudi 4 septembre comme quoi le temps passe vite ah déjà septembre bi def na ñeenti fan donc profito leen di profito ci bis yi waaw parce que bis yi dafa gaaw di profito ci heure yi parce que heure yi dafa gaaw di profito ci temps bi parce que temps bi dafa gaaw di profito ci at yi mais parce que at yi dafa gaaw ah da ngeen ci profito di def yu baax di wax yu baax parce que ku ci nekk bëgg nga sa yokkute léegi defe naa bu ngeen paree war nañu leen mën a jëlaat ku duggaat ñu may ko 50 000 fii ba 10 heures pour neexal bis bi Alfie ma ngay pare ma nga taxawee ci ruxam tey menu bi lasagne la mais balaa may ñëw ci yow Alfie dafa am ku ñu fekk si comme ñun itam dañuy bànneexu fu ñu toll li may faral di wax naan dañuy boole utile ak agréable yeewu leen mooy matinal bi nga xam ni daf leen di jox yi leen di jëriñ ak yi leen di bégal ki ñu fekk si léegi mu ngi tudd Mbène Diatta Seck di ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté kenn baat ba neex lool mu mën a way mu ngi toog jàkkaarloo ak ku ñu naan Boydo mu yore xalam nag dafa bokk ci suñuy mbir man samay rab dafa bëgg xalam léegi Mbène ñu ngi lay nuyu ma bëgg a dem rek dugg ci waañ bi bëgg tubaarkàlla balaa ngay dem ci waañ bi Boydo biral xalamam nga accompagner ma ci waañ bi rek ndax defe naa ni ku lekk ba suur war naa gërëm Alfie mi ne ci waañ bi ay ta demal ma xool xottil di nuyu Alaaji Simon rappeur Alaaji la léegi ay ta fete su leen xam nga boo lekkee ba suur war ngaa gërëm ki dugg ci waañ wa tàng na. jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu Mbène balaa nga koo xam sax nga yeewu fajar dugg ci kaar yi ñu yenu seeni pañe jën ak seen yu baax ngir dugg ci waañ. yaay ku ma jigéen na nga bàmmee ñu suma jigéen Ndour. naaru ajartu ndey soxna Mbuur sire soogeeg Ali Njaay su ma lay way bu Pape Cheikh Diallo boo lekkee ba suur war ngaa gërëm ki dugg ci waañ buuba waañ wa tàng na. xalam il est dangereux layo bi jeex na ba noppi ay booy waaw si la seegeen Aliou Ndiaye fat ko di sama mi ngi can waay ngaw mooy sa cosaan Alaaji ni ma du rey sa baay kan buuba wala baay buuba Ndouré baay Njaga Ndour baay Ngoone Ndour baay Fatou baay si rek malo be buubu Abdoulaye Dar Mbaar ak Maajoor ak Matar Jaalo Sidi Binta Doro Bela Abdoulaye Dar Mbaar Sidi Binta Doro jaayu ngor wurus lay ban noo doon lay wale ci jëgu dootul mën a dem ki ñuy wane nii nag ak a gaaw koo xam sax ñu bàkk ko ñaala del naa ko wayal nañ ko buuri fariyo maya daake buuba booya dee fari karaama ay Philippe mu ndaw laay way déggul jam de
Maria Daki bi nga ko jox moo doon laa jox ñaari junni waaye toog naan la thank you vrai américain duñ ko joxe ci kii bi ñu bàyyi ba mu pare jox ko man ci télé la wooyee teralee ko ci télé non moom xam nga dañuy jàppante après rek ki may way mooy kan Yusuma jigéen duure waaw góor ajaratu Ndey Mari Njaay gawloo mi mi jooy yaayu la bi naa dem na Yusuma la yuhay yaa jël sunu musique bi yóbbu ko mu dem ba bitim réew waaw si la sooge Ali Njaay gàcce ngalaama yaa defar sunu réew bàyyi Pape Cheikh Diallo la yuhay dëgg la juumoo de xanaa ma leb alfi rek alfi ñaata nga yor bilaay li dafa neex moom sa bopp boo ñoolee ba mbaar mbokk yi kii mooy Mbène Diatta Seck moo ñuy gunge tey ci suba gi bégal ñu ci li ñu mooma xalam yëfi Sénégal la waaye yeewu leen itam matinalu sénégalais yi la lii ñëw bokk na ci défi 10 bu ca kanamee ñu ànd ak sénégalais yi nga xam ne ñu nga ca bitim réew waaye ñoom yàgg nañu def seen bopp li ñu tuddee retour on a besoin de vous ñi nga xam ne ñëw nañu ba noppi itam kenn ku ci nekk daañu ànd ak yow tey par exemple nañu ñëw ci Simon balaa muy ñëw Sénégal ba di récupérer place am nekkoon na bitim réew ak ñeneen ñoo xamante ni dinañu bokk ci défi 10 boobu daañu ci ànd ak Aminata Bouba Ndour mu ngi pare surprise dans quelques minutes itam ci yeewu leen bi comme ni ñu koy defee jeudi bu jot Bijou nous fera li ñuy tuddee buzz du web